ولإحسان وإلى سعادة دائمة وفر بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبا أو نزلت إليها أبدا آمين يا رب العالمين واجعلها مما تتقنا بها عورين والولدان في الجنة التي وعد المتقون واجعلها من آب سكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام بسم الله ينمو. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaare bu baax a baax di jégalu baax a baax nag màggal gi de ni ñu ko organisé nen la rek maanaam fii commission ndox la daan liggéey ci màggal gi comme ni mu ko waree maanaam lépp lu fi di wàllu ndox jëm ci wàllu dalluwaay yi ñu toppatoo ko ba mu kii rawatina commission bi nag dañ ko def ay bànqaas yi bànqaas mu mel ne commission dalal gan bi moom moo nga xam am nañu fa war a yóbbu ndox 3 équipes lañ ko def 3 équipes bi nag benn bi mooy commission waañ moom moo war a maye ndox ci waañ yi maanaam fépp fu ndox war a dem rek am nañ commission bu ko fa war a yóbbu ci wàllu waañ yi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo ñiy togg. beneen bi ci topp mooy commission dalal gan bi nga xam ne ñoom it dañoo taxawal équipe boo xam ne la fa nekk ci ndox moom it ñoom ñoo ko fa war a yóbbu. beneen bi ci des mooy commission basse nag ki ko jiite moom it mooy Cheikh Xéwal moo nekk ni taxaw suñu wet moom it yaakaar naa lépp li fa dem ndox it moom moo ko fa yóbbu. niñ ko daan amale nag mooy heure bu màggal ñëwee rek danañ def dana dugg ci kër kilifa yëpp xamal leen liggéey bi ni mu demee bu ko defee ñoom it ñu sant ñu ci gërëm ñu ci liggéey commission bi nag daanaka li ci ëpp ci wàllu liggéey bi commission ndox bi moom bi fépp fu ndox war a dem rek ci wàllu màggal gi moom moo ko fay yóbbu programme màggal gi itam moom moo ko yor fii ba màggal gi di jeex di la 21 bi loolu lépp yaakaar naa commission ndox mi ngi koy ànd ak ñoom ak bépp xew-xew bu man di am rek commission ndox bi mi ngi koy ànd ak ñoom loolu daal mooy liggéeyu commission bi yaakaar naa bu ma jum di sant jëwrin ji bu baax a baax mu mel ne kii ma dendal nii mooy jëwrin ji sëñ Xaadim Diop moom mooy jiite commission ndox bi ki ci topp mooy sëñ Cheikh Xéwal Ndiaye moom mooy jiite commission base bi ki ci topp mooy Maam Dame Ndiaye moom mooy jiite commission waañ bi ki ci topp mooy Moustapha Ndiaye moom moo jiite commission dalal gan bi xam naa équipe bi ci topp nag nga xam ne ñoom ñoo ko war a taxaw ñoom ñu ngi ci terrain bi ba tey fépp fu ndox war a dem rek ñu ngi ko fa yóbbu ngir bañ kenn ku ne ngir bañ aw mar wala dara maanaam niñ ko daan defee daal lépp ñu ngi koy defee te lépp dana jaar yoon bu soobee yàlla comme niñ ko daan defee rek ànd koog mboolem ñi ñu ko war a àndal ñëpp sous commission yi loolu daal moo doon liggéey commission bi baax na jërë ngeen waxee rek ci kàddu yooyu waaw loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu commission bi nga xam ne wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci màggal gi mooy def tous les moyens rek ngir ndox bañ a manqué ci bis bi loolu mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu commission bi te ñi ngi ci def ay liggéey yu am solo comme ni mu ko waxee rek lépp dañ koo def ci ay sous commission bu ne ñu wutal ko jëwrin wutal ko ay absoin ñu topp si ginnaawam di ko jàppale ci liggéey boobu noonu lañ ko defee ci waañ def ko ci base def ko ci commission dalal gan yi nga xam ne fépp foo xam si nag ndox maa ngi fa ndox nit ñi ña ngi fa rek am na ay ndaw yoo xam ne si ñi ngi yor ndox mi di leen fa fekk ngir saafara seenu mar wala ngir ba màggal gi kenn ñëw fi di yóbbaale aw mar wala aw mar di la sonal loolu daal mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu commission bi kon ñu di ci góorgóorluwaat bu baax a baax rek di ci jaajëfal nag personnel bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey boobu noonu ñi jaajëfal ñëpp rek mboolem koo xam ne si yaa ngi ci biir commission bi di liggéey jaajëfal na leen ci seen liggéey bu kaw boobu waaw ndox mi moom li muy bari jaayuwun ko dañ koy seral ba mu sedd ñu koy jox ñi nga xam ne màggal gi moo leen tax a jóg wala képp koo xam ne si rek ñëw nga daje nañu yow ci bis bi rek bis bi moom ndox mi moom sa wàlla ngi ci dañ lay jox ba nga xam ne moom doo fi jàmmate aw mar loolu mooy li nga xam ne mooy jubluwaay commission bi waaw. man la soxna Maguette Ndiaye moom sëñ Darou Assane Ndiaye maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sëñ Muntaxa di ko ziar di nuyu Cheikh Irada Ndiaye xéwal di nuyu sëñ Abdou Khadir Ndiaye di bég lool nag ci bisu màggal gi di sant yàlla nag bam ñu ko fekkeeloo daaw
ñu fekkewaat ko ren kon dañ koy sant bu baax a baax a baax di wax nag màggal gi macha allah ñun de sant nañu Serigne Touba sant sëñ Darou Assane Ndiaye ba ñu yàlla booleeg sëñ Darou Assane Ndiaye ñu bokk ci di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di wax nag màggal gi dara jeexu fi macha allah xéewal gi bari na nit ñi maruñu ndox mi bari na commission ndox a ngi taxaw fi daal dara manqué wu fi ñëpp a ngi sant daal ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm macha allah. بلا مناي ولا انتهاء بسم الله المولى بلا مناي ولا انتهاء حمدا لربي خير مربي خضرا ما قلبي بالاقتداء لو سكوري بلا كفور ورحمة الله تعالى وبركاته bokk julli di bokk taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla di julli si sang Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu daan ak wér ak mboolem njaboot Serigne Touba gi yëpp di ñaanal it xalifatu Serigne Darou Assane Serigne Abdou Khadir Ndiaye suñu borom yàgg dama kàttan ku wér ba naa leen fa seen liggéeyal Serigne Darou Assane mu defee ko nu koy njortam ginnaaw loolu it dañuy ñëw si li nga xam ne si ne moo ñu tax a jóg muy màggalu Serigne Darou Assane gi di màggal goo xam ne si ne mboolem njaboot Serigne Darou Assane gi yëpp ñoo mànkoo fas yéene koo taxawal fas yéene koo def kon ñu ànd seeg si internet bii nga xam ne si ne moo ñëw fii si kër Serigne Mbacké Faty Sylla nekk si ñëw si waañ wi ngir xam doxeenu waañ wi ak taxawaay bi kon mel ne ne maanaam waañ wi lépp jàpp ne na liggéey bi daal ni ñu ko bëggoon daal amee na nu koy suñ jor kon nag yàlla nañ sëriñ bi taxaw dimbali ñu ba ñi nga xam ne si ne ànd nañ ko ñoom si waañ wi wax dëgg yàlla jàmbar nañ lool si mbokki góor yàlla yi ak soxna yi rawatina soxna yi wax dëgg yàlla taxawaay bi kawe na suñ jor kon nag yàlla nañ sëriñ bi taxaw tey nii rek lañ ko bëggee maanaam événement yi bu ñëwetee dañuy bàyyi yitte yi di fexe di teew si li nga xam ne mooy liggéey bi ndax da ci am solo te it ñuy profité di si ñëwaale ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax muy li nga xam ne si ne mooy doxal liggéey bi muy lu mel ne jataay yi nga xam ne moom lañu amal muy daayira ak yooyu ndax loolu da ci am solo la ndax buñ ci dut teew rek duñ xam programme yi nga xam ne si ne moom lañ programme si màggal gi kon képp koo xam ne si ne ñëw nga ci liggéey bi na nga xam ne liggéey bi daal mi ngi ni rek kenn ku ne daal sëyëf la amul kenn ko moom si ñun ñi amul kenn ku ko moom si ñun jëwri ni liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax ñoo bokk lu ñu wax sa kanamu sëñ ba kon nag màggal gi bu jotatee bu ñëwatee nañ bàyyi yitte yi di bàyyi lépp luñ jàppoon di fexee teew si li nga xam mooy liggéey buñ ko defee rek danañ ci am bëggu sëriñ bi danañ ci defaru adduna defaru si air defaru su àllaaxira xam naa ne rek wax na dañ koo xawuta ma ne te it kàddu gi dañoo xaw a bett waaye bëggoon nañ mu gën a kawe daal te jëwri ni dañoo génn moo tax ñu jël waa ñiy jóg lu baax waaye kon di jox Sëñ Fallu rek bu dee am na ci kàddu mu sànni ko ci auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah di soob suñu nuyu ak suñu ñaan rek ci kàddu yi Serigne Djily Kane yi di wax comme ni mu ko waxee rek noonu la fii di ci ëttub Serigne Mbacké Faty Sylla Ndiaye xéewal te niñ ko defee woon daaw ak ren ku xool xam ne wax dëgg yàlla am nag soppeeku bu baax a baax mbirum sëriñ bi nag moo demee nii amul tànki ginnaaw tànki kanam la am kon ni ko sëñ Djily waxee rek ñu gën ko bàyyi xel bu baax gën a fonkaat liggéey bi te xam ne ñun amuñu leen lu dul lii li fi kër sëriñ yi bari amuñu fenn bu ëtt bi képp koo xam ne bokk ci kër Serigne Mbacké Faty Sylla Ndiaye xéewal rek ñu ngi lay ñaan lépp loo xam ni si événement bi am na buñ ko wàccee na nga ñëw ndax ñun amuñu leen lu dul lii wax dëgg yàlla fii rek lañ am kon nañ ko bàyyi xel bu baax di ñaanal ñëpp di sant mboolem soxna yi nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bi ak góor yàlla yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo génn di sant ñëpp rek di sant bu baax site bi nga xam ne moo ñëw ànd ak ñun liggéey bi di ñaan suñu borom barkeel ko lool ci barke Cheikhul Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaw fas yéene jublu si màggal gi rek ndax wax dëgg fi yàlla moom suba ba léegi ñu ngi si liggéey bi amuñu dara loo xamante ni gars yi manqué nañ ko fii maa ngi ziar nag sama mbokk yëpp di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen remercier nag si liggéey bi ñu liggéey fii ndax liggéey bi rafet na mucc na ayib wax dëgg fi yàlla moom ndax xam nañ moom suba ba léegi kenn marut café ndax café goo bëgg suba boo ñu woowee ñu lijjantil la ko waaw ndax màggal gi dañuy ñaan yàlla rek di ko gën di fekkee ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm ndax moom suñu xol sedd na si màggal gi sedd na lool ndax màggal gi moom dañuy ñaan di ko fekkee chaque at di ko fekkee chaque année li ñuy bëgg rek di ko ñaan yàlla di ñu mën a defaral ndax café gi moom wax dëgg fa yàlla moom liñ ciy def moom
ñu ngi koy sant yàlla bu baax ndax delloowuñ ginnaaw mukk delloowuñ ginnaaw mukk ñu ngi gën di jëm kanam te loolu dañ koy sant yàlla bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax di gisat ñëw bi ak ziare bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ñaanal baax Serigne Abdou Khari Ndiaye mi xalifa Serigne Darou Hassane mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gi yëpp xam naa ñi ngeen sant bu baax di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi comme ni ngeen ko waxee rek man maa ngi tudd Sëñ Fallou Ndiaye jiite commission sociale depuis ce matin ñoo ngi ci liggéey bi ànd ci ak docteur yi muy district sanitaire bu Touba ak waa Croix-Rouge ak mouvement diabétique bi mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw di xool suukar si nit ñi ba xam am nañ jabet wala amuñu jabet depuis ce matin ñëw nañ. Croix-Rouge aussi ñu ngi ci terrain bi di xool ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñu am ay gaañu wala ñuy xaw a tawat ñu mën leen andi ci bërëb bi ànd ko ak waa hôpital yu jéemul ñoom ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet waaye di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi démb muy waa hôpital Cheikhoul Khadim ci don de sang bi ñu amaloon démb mu nekkoon bis bu am solo wax dëgg yàlla bis boo xam ne ñu ci bari gis nañ ci seen bopp di ñaan mu sax ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko xam naa ci subaak léegi incha allah ci subaak léegi lañ tàmbali liggéey bi waaye gis nañ ne wax dëgg yàlla nit ñi ñëw ëpp na dayoo lool ndax damay wax ne mënu woon a ñàkk daal wax dëgg yàlla ndax ay nit foo leen dajalee faaw mu am ñoo xam dañu sa am seen wér-gu-yaram tey loolu lañ ci seetlu ndax tey li fi ñëw ci nit rek yaakaar naa bari goo xam ne jégg na dayoo waaye alhamdulilah sant nañ yàlla bu baax a baax ba liñ ci doon séentu yëpp mën nañu wax ne am nañ lu kawe suñu njort ndax métti woon na loolu waaye nag alhamdulilah da ngay gis ne màgg gi dayoo ba mu nekkoon daaw ak daaw jéeg ren wees na ko loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax sëriñ bi ci taxawaayam bu rafet ndax ki ñu koy defal da koo jar mu seen Darou Hassane ku xamoon ab taxawaayam ak liggéeyam ak digganteem ak Seexul Xadim ak mag ñi nga xam ne ñoom la nekkul dañ ca kër ga di doon def liggéey bu am solo. kon tey bu amee bés bu mel nii ñu taxaw ci lu mel nii yaakaar naa mënut a ñàkk kon donc ñu ngi ci sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi ñoom Sëñ Xaadim ak ñoom ñëpp feeñ nañ si yéene bu baax a baax waaye di sant bu baax docteur yi ñu ko àndal nag ñoom wax dëgg yàlla ñëw nañ ci akuk bëgg waaye akuk pësteef wane ko ci bu baax a baax ñoom ñi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal bu baax liñ bëgg ci bis bi ñoo ko xam yal nañ ko suñu borom subhanahu wa taala defal ci barkeb sëriñ bi baax na jërë ngeen jëf. waa ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu seen teewaay fii nii bon màggal gi ñun am nañ habitude di fi ñëw quoi presque mën na ni ça fait 6 ou 7 ans ñu ngi fi dañ fiy ñëw chaque année quoi bon mais si bilan bi ñu leen mën a présenter actuellement nii biñ fi xëy ak léegi vraiment def nañ fi presque 58 patients jaar na fi si biir patients yooyu ñi si ëpp tamit ñi jàmbat ay bopp yu metti ak ay estomac mais ak souvent ay ñi nga xam si am nañ tension ak même ay asthmatique aussi jot nañ fi recevoir tamit quelques brûlures yoo xam dañ leen mujj référé sax centre de santé parce que kii daal yooyu lañ fi joto kii quoi. bon peut-être jafe-jafe yi bariwul nag parce que xam nga rek nit ñi moom presque li ñun dañ koy tàmm fii nii. bëri na fi ñoo xam si daanaka fii ba fii la ñuy fajoo au lieu ñuy dem hôpital sax dañ naan noonu nan xaar ba bu màggal gi jub see dañ naan nan xaar ba màggal gi quoi loolu moom dañ si parce que ñu si bëri dañ naan yéen ñu ki yoon daaw moo tax ñu ñëwaat ren quoi vraiment bariwul si ay kii peut-être xëy na des fois kii bi dinay xat-xat goo xam si wala peut-être kii nga xam nga rek des fois ni muy xate nii aussi doo man consultation bi nga bëgg dëgg-dëgg mën na bañ a nekk quoi parce que ma faj moom secret la du ni ñëpp dañuy war a xam yow sa kii des fois nit dina ñëw mais dina la mën a des fois mu rus a wax ak li mu bëgg dëgg mais nag da ngay comprendre ni situation kii bi la quoi moo tax ñu si bëri après dañ leen di jox rendez-vous ni leen après da ngeen ñuy fekk place tel wala da ngeen ñuy fekk hôpital tel bu ko defee foofu la ñuy gën a mën a exprimer woo pour ñu mën a comprendre seen li nga xam si moom lañ bëggoon wax quoi parce que bu xam nga li yëpp consultation
dafa war a am aw melo bu mu war a mel quoi mais bu dee màggal gi nii mënoo am woowu kii parce que nit ñeeg ak yooyu moom mooy tax mais ñu si bëri dinañ leen comprendre ba nga xam buñ taseeg ñoom fii nii d'après ni ñuy waxee rek dañ leen di xam ni ñii kat am na luñ bëgg a génne mais day des quoi mais dañ leen di jox rendez-vous ne leen da ngeen di ñëw hôpital wala da ngeen di dem si poste de santé bi ngeen gën a jege comme fii Touba la ñu si bëri xamante nan bu dee fii dañ ko am boo demee si poste de santé bu Daaru Xudoos di nga fa fekk soxna Sukayna wala di nga fa fekk docteur Mbaye boo demee boo ko expliqué sa problème dina la ko mën a kii quoi à part problème yooyu daal peut-être yooyu moom amuñu bariwuñ si ay kii quoi. waaw parce que bon dinañ soxla kii nag mais parce que xam nga rek médecin chef bi nga xam moom moo na fi yebal muy docteur Ndeye Maguette vraiment day taxaw yu bëree bëri si màggal yeeg kii presque même tool yeeg fépp dañ fay dem pour di def ay consultation si sëriñ si nga xam si ñoo nekk si dëkk bi fu nu woote moom fu ne dina fa yóbbu délégation gis nga ambulance bi si biti te buy day indaale aussi ay garabam ak ambulance mais nag du doy ñi nga xam si ñoo yor daayira yi wala kii ñoom ñu si bëri bu jubsee buñ mënoon di nu woo ñu di leen expliquer naa leen garab yi yéeg yi parce que des fois si pharmacie hôpital yi des fois day manqué ay garab parce que noonu lay kiyee des fois am période yoo xam si garab yi day manqué mais ñoom buñ nu doon woo di nu teel a kii dinañ leen maax bu ngeen mënee jënd si seen xaalis daayira garab yi yéeg yi parce que des fois dañuy tasante bu ñu ñëwee consultation dañ fiy fekk feebar yi yéeg loolu doon na baax quoi loolu moom ñoo ngi koy souhaité si daayira yi ak ñi nga xam si ñoom ñooy kii def lu couverture yi quoi. Kàddu gi may tëje mooy vraiment ginnaaw bi ñu rafetloo yéen seen teewaay fii aussi ñoo ngi rafetlu waa fii nii waa Kër Sëñ Darou Assane ñun dañuy sawar di ñëw seen kii couverture parce que tellement bu ndikkee organisation bi mu fi fekk dañoo organiser de telle sorte que booy ñëw da ngay fekk presque lépp sur place loolu moo tax vraiment ñun sawar nañ ci ñëw seen couverture moom macha allah couverture bu neex la ñoo ngi leen di jaajëfal di leen wax ni tamit aussi si wàllu faj mi tamit ñuy gën di moytu di bala ñuy lekk ñuy raxasu parce que ndaje yu toll mel nii souvent day yomb ay feebar di fa am moo tax ñu di leen ñaax pour ñuy laxasoo eau de javel bala ñuy lekk ñuy raxasu ñuy takk tamit masque parce que souvent période toll nii poussière yeeg ngelaw yeeg yooyu di takk masque day baax quoi loolu daal dañuy tëjee kii bi di rafetlu yéen tamit seen teewaay parce que rafet na tamit yii nii ngeen di ko génne parce que lu am solo la jërëjëf merci beaucoup jërë ngeen jëf